ñaata yoon ngeen bëri mbapat. Modou bëri na ñaari yoon mbapat mu daan ma ñaari yoon ci laa xam dara dëgg la parce que Modou c'est un grand champion waaw ci laa xam dafa mën a bëri parce que man Lamine man dama xaw a naqari bëril soo seet doon moon laal ay weñ dama doon entraîné am série am hygiène di bii du aw ma caaxaan fulla ak fayda xam nga ànd ak sëriñ bi rek mais bi ma daane ci bëri ci laa xam ne Modou c'est un grand champion parce que man dama naqari bëril waaw Papa Sow ak Ousa demoon nañ ba di ma tam nee ma est-ce que doo dem sax xarit yàlla na ma yàlla déggal ci kàddu gi parce que si naqari daan gi waaw Modou ñu bëri bëri bu metti mën naa la fàtte sax nan la ma daanee pour wax na lamb kenn du ko fàtte bëri bu metti Ousa ma ko doon arbitré ñoo ngi fan la woon unité 14 ci école ba ndeysaan bëri bu metti ma jox ko tànk mu jox ma tànk Modou ku mën a tànk la mais du ko maye da ci fiir man maa koy maye mais moom du ko maye ma daw di jëli tànk mu def changement de pied de pont keroog ma jooy metti Ousa ne ma xarit ma ne ko naa mënu ma des na yeneen defet lamb soo si ba daanak daanoo fi nekk billahi wallahi ma xëy dem entraînement boobu mooy première jël mooy sama waaw bi ma sëg si laay soog a daanu parcelle waaw boobu daan naa ba tàyyi boobu laay soog a dégg muñal fii daa ci mbapat waaw beneen jël bi nan la daane beneen jël bi